Damel TV, la chaîne du peuple. auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah barke Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaarawaat bu baax a baax mbokki jullit yëpp ak mbokk taalibe yi bu ko defee boo gisee taxawaay bi dafay wane bis bi nga xam ne jëwriñ Sëriñ Abdou Cissé da ko doon amal fii ci diwaan Touba Ourossogui bis mi nag màggalug Sëriñ Souhaïbou Mbacké la Sëriñ Souhaïbou Mbacké nag defe naa képp ku ko wax xam ne maanaam ku am solo ci yoonu murid la ku am solo lool ci yoonu murid waaye Sëriñ Abdou Cissé wax dëgg yàlla ñëw ci Ourossogui wane fi ab taxawaay boo xam ne si ne képp koy murid ci Ourossogui yaakaar naa boo ko gisu tamit dégg nga ko loolu nag moo waral cofeelam ci daayira soppe Sëñ Fallu te day dox doxinu taalibe bi ñu njëkkee ñëw ci këram seet si ko wax ko ni daayira bi di doxee ci sensé la yëkkati maanaam tegam daane bokk naa si daayira bi daal di teg dëgg carte membre am loolu moo ko boolee ak daayira soppe Sëñ Fallu depuis daaw ba léegi nag ñu ngi ànd di liggéeyal Sëriñ Touba ndax ñun tam boo gisee ñi fi daje ñëpp liggéey Sëriñ Touba moo ñu boole dañoo bokk ndey bokk baay bokk lépp dara nag yëkkatiwuñu lu ñu liggéeyal Sëriñ Touba ndax ku ñu woo ci liggéeyal Sëriñ Touba dañ ci sawar ndax képp ku ñaq sa ñaq wi ngir Sëriñ Touba na la wóor ne du réer loolu képp moo na fi dajale sëñ Abdou Cissé nag ñëw ci diwaanu Ourossogui wana fi xar kanam ak doxin woo xam ne si ne wax dëgg yàlla képp koy murit di nga ko naw waaye di nga ko fonk ndax Sëriñ Touba defe naa ne murit bu nekk boo génnee maanaam yow da nga war a yokk jéego Sëriñ Touba mais waroo ko wàññi moom nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant ci côté boobu ndax defe naa bis bu toll nii ci diwaanu Fouta defe naa bëri fi bu dee am na fi benn bi lañ fi xam ñun depuis mu ko commencé nag ba léegi programme organisation bi waa daayira soppe Sëñ Fallu ñoom ñoo ko yor organisation bi ren ji tamit ñoo ko yoraat boo gisee place bii ñu nekk maanaam mbooleem lu sedd loo xam ne si ne xaral nga ko ci bis bi rek fii la nekk Sëriñ Moustapha Guèye mii lañ fi teg moom moo ko jiitee lii nit ñi di jëfandikoo ci biir yëpp moom moo ko doon génne ci génneen woo xam ne si ne jaar yoon la wax dëgg yàlla moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ak mbooleem équipe bi mu àndal équipe bu daayira soppe Sëñ Fallu bi yëpp ñun nag ñu ngi tuub ci kaddu gi ci wax dëgg yàlla daa war suñu kaw rek te gën cee xeebu di jaajëfal képp koo xam ne si ne daayira soppe Sëñ Fallu nga wala képp koo xam ne si ne nag ab jullit nga te teew ci bis bi noo ngi ñaan bis bi yàlla bu muy mujj bis yàlla nañu ko yàlla yàgg a fekkee waaye lépp loo xam ne mi ngi fi ci aw yiw rek yàlla na ko suñu borom tasaare ci mbooleem jaam ñi yëpp rek ci barke Seexul Xadim Sëriñ Abdou nag ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën koo dëgëral gën koo kàttanal te gën koo saxal ci liggéey Sëñ Touba ndax liggéey Sëñ Touba kese la ñu ñee nit liggéey Sëñ Touba jamono ji ñu toll man nag moom képp laay ñëwee nit liggéey Sëñ Touba ndaxte mënuñoo am dara lu ko sut te dañuy ñaan li ñu mas di ñaan saa su nekk yàlla na ñuy sax ci liggéey Sëriñ Touba saa su nekk kon dañuy tuub ci kaddu yi rek di wàcc foofu seen kaddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bu ko defee jëriñ bu dee am na kaddu daayira sopp Sëñ Fallu bi dafa nekk daayira boo xam ne vraiment lépp lu may def fii ñoom sax defe naa ñoom si gën a ëpp sa passif te loolu tamit maa ngi koy rafetlu di leen ñaanal man daal ñaan laa leen mënal bàyyi leen ak ku tedd gi mu fay leen te comme li nga wax léegi képp ku ñaq du Cissé lay fay waaw sëñ Ba lay fay te ñoom dañuy ñaq dugal seen poche indi seen ay xéwal te loolu ku la ko defal rek moom desetu la dara loolu moom vraiment maa ngi leen sant di loolu sant bi nag ma koy teg si loxo sëñ Talla mu tasaare ko si mboolem daayira bi te képp ku fi indi daal fajub aaju daal yàlla na ko suñu borom defal waaw ba pare nag affaire di gën a yokk parce que affaire bi moom comme ni mu ko waxee rek ñun ndigal moo tax ñu def ko defuma ko sama bànneexu bakkan boo leen gisee xewal yi am ñi yëpp dañuy sabablu rek sabablu boo xam ne duñ ko compter duñ ko xayma te luñ def duñ koy xeeb parce que nee naa moom fu ñuy tase ndawal woowu fa manqué ndox woowu fa manqué boisson woowu fa manqué te alhamdulilah rabbil alamin defe naa ne ñëpp kontaan nañ te nit ñëpp buñ kontaanee l'islam moo am ndamaat rek Matam rawatina Matam am ndam Touba ñu ngi fay màggal gi mais waa Touba mën nañ ne dàqalewuñu waaw parce que am nañ si tawféexu sëñ imam Jili Mbàkke teew na fi Cheikhouna teew fi ak yeneen kilifa yu fi nekk teew fi ak góor yàlla yi nekk sama ginnaaw ñëpp teew nañ fi te ñaan ñi si ñaan am naa si yaakaar ne du nekk ñaan yuy ndax saay parce que loolu moom sëñ Say moom ko doon wax màggalam bi fonk na ko fonk boo xam ne lu ñu si def ren balaa déwén dina yokk te ñun xam nañ ne bi ma ñettelee édition bi te fem fii boo xoolee boo ko xaymee même si waa daayira sopp Sëñ Fallu bi boo xoolee at bu nekk ku nekk dina am yokkute nag du si wàllum xaalis si wàllum yaram la si wàllum tawféex si wàllum taysi waaw maa ngi ñaan daal sunu borom daal lim ñu nar a may na ko tasaare si képp ku si njaq képp ku si def as tuut di leen sant di leen gërëm waaw vraiment daal kontaan naa trop
te jàppale ne man ba léegi li mu leen waxoon démb rek man si daay yëpp laa bokk waaw man moom bokk moo si benn daay ba daay yëpp laa bokk waaw te ni nga ko waxee tamit man loolu laa gëm man nan laay newee nit nga nekk murid saadix waaw parce que man ñooñu laay xaymal sama bopp mais pas comme tolloo poste directeur wala ay ministre yooyu man taalibe laay naw parce que adduna bi moom loo munti noonu ah comme li nga ko waxoon sànq rek boo deewee moom juróom-ñaari mètre par dañu lay muur te balaa ngay xam ne nit du dara rek nga nekkoon fenn poste boo xam ne adduna la ñu wàcce la fa boo amoon ñoo doon àndal si ñoo xam ne yaa leen tolloo niveau nga bàyyi ñëleen di nga bëgg dellu si ñeneen da ngay wus te man yàlla baaxee na ma si loolu moom parce que man nit lay fonk mais pas ay poste wala ay daraja loolu daal laa amoon lu ma di leen santaat di leen gërëm di wax daal rendez-vous bi moom déwén la na affaire yi gën a yokk gën a baax jërëjëf léegi nag xanaa di soññ ñëpp rek bu ñu payee ba noppi si lii ku nekk na solaat benn yéram ñëw toog si biir baas bi parce que di jàng te kenn nekkul di la sànn moom neexul. Damel TV, la chaîne du peuple.